برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باحترادي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki waa auditeurs yi Jant Bi FM ànd ci réseau DTL ñu ñëwaat ak yéen ci seen waajtaayu màggal di indi yóbbal bi nga xam ne mooy yóbbal bu njëkk bi ànd ci Abdoulaye Samb ci technique bi seen mbokk Mawar Habib Gaye bëgg leen koy defal incha allah. yóbbalu màggal nag dañuy tàmbalee ci baatu màggal ndax xam nga dégg nga fan yii rek ci asrina Muharram ñu doon def màggalu Daarul Xuddus am ñu ni mooy màggal gu mag gi màggal gu mag geeg màggal gu ndaw ak màggal gu jëkk geeg yépp Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu biñ ko yóbbu njaareem jóge ci yéen 1921 ci la joxe ndigal lu mu joxe ndigal mooy sant ko sunu Boroom ndax bu ngeen santee ma dolli leen alxuraan wax nañu ko Cheikh Ahmadou Bamba bëggal na jullit ñi ñoom it tuyaaba joo xam ne day dolli ko at mu ne moom it cant googu mu yaatal ko nag joxe ci ndigal waaye wax mbooleem kuy jullit mu sant ko sunu Boroom ndax xeeb na cant boppam gii tuuti na ci lu rëy li ko sunu Boroom defal ci àdduna ak ci àlaaxira lu rëy loolu den ñëw insha allah kon cant googu boo àndeek moom di ko def te bañ caa boole yi ci bokkul mooy sa njariñul bopp wanewu insha allahu saa Boroom da lay dolli saa yoo ko defee na nga ko war a defee mu mel ni dinañ ñëw insha allah wax ak kii dalal gan ñi kon day mel ni ki fi dëkk la wala ki fi am kër wax ak gan gi bu ñëwee incha allahu wax ak jaaykat bi nga xam ne moom dagg bopp nit ñi la fi nekke wax ak chauffeur bi nga xam ne dagg bopp gaa yi la fi nekk wax ak borom saret boobu wax ak takk-der bi nga xam ni lañ ko sant bokkul ak li muy def wax ak mbooleem catégorie nit bu nekk yi nga xëy war nañ koo jubbanti ñu wax ceeg moom loolu moom mooy yóbbalu màggal di waajtaayu safar ci semaine yu jëkk yi ñu fas ko yéene ànd ak yéen mbokk yi ci yàlla nañu ragal yàlla Cheikh Ahmadou Bamba dafa dégg alxuraan lool mooy acte yu baree bari yu mu def ak ay yu mu bind ay taalif yu mu taalif ngir jullit yi bennoo la ndax dafa dégg alxuraan bu baax daa tere lool luy xajjale jullit ñi daa def luy tax jullit ñi bëggante luy tax jullit ñi xemmamante luy tax jullit ñi jariñu kon nim santaane ni nii la ñuy màggale loolu mbokk yi jullit bu ciy def saw ñaq sa alal sa xam-xam sa temps say waxtu mbokk yi at mu ne nga am tuyaaba joo xam ne mi ngi jógee ci ni nga taxawee ci màggalu Cheikh Ahmadou Bamba kii loolu nag dàqontewul ak ki nga xam ni xam na ni suñu Boroom moo wax ne yaayu la fi na amono yéen ñi nga xam ni yéen a gëm yàlla lam ca teg bari na lool sim ko wax bari na lool waaye lépp ndigal dajay topp kon jëf ngir ndigal yow mii màggal bala moo doon màggal dëgg-dëgg nag da nga koy def ni ko borom màggal gi santaane waaye àdduna mii ñu ci dugal yàq gii ñu ci dugal pomiñ ci dugal mooy yàlla gi ñu ci dugal boo ko ci lañ ko ci génne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الأكرم المكرم ولي منه لا يليم الكرم